c'est normal mu Maam Jaara Chimère Ndiaye ngeen wax yu am solo de dëkk bii de alaaji xale bu jigéen bii yaa ngi ci tës xale bu jigéen bi moom lu mu def moom soog a daal di laam wala. xale bu jigéen bii alaaji da doon jaay da doon sëy divorcé di jaay parce que c'est très important ñu cabaxal ci lii parce que bu demee ba ci kanam moo tax alaaji bi muy jaay mu xamante faak benn xale bu góor ab mambay nii rek alaaji mu nekk ak moom bés mambay invité ko këram bi ko mambay invité këram ñu waxtaan séq lañu war a séq pare mambay jox ko boisson ne ko naanal danga tàng bi mu naanee ba pare yaram bi commencé bàyyi avant séq bi la après séq après séq bi booba nag xaw na man di jaxasoo na mambay ne ko ndax su ma woowee Chimère ak keneen bugguma wax alaaji ma ko jox cër Cheikh dama jox alaaji cër kon Cheikh su ma woowee Chimère alaaji bàyyi ma wax Chimère bàyyi ma wax alaaji bàyyi ma bañ a wax alaaji rek moom mambay dañuy grève nee nañ dañuy grève waaw xanaa war nañu grève de léegi Chimère kon ma dindi sa bos comme te ñooy def ma dindi bugaan du jël bugaan nee na ma wax bugaan tës bi bugaan nañ ci sax de tës bi bugaan nañ ci mu ngi ci ko ci moo ñaale alaaji waa ji ne ko ndax su ma la woowee sama ñaari copain ñu am nuñ def ak yow di nga nangu booba xale bi jaxasoo na mandi na te moom pare na ba pare man bay def ba pare nee na après waaw mu ne ko mu proposé ko loolu mais booba xale bi din ko jox jaxasoo na alaaji mu ne ko waaw mu ne ko waaw nekkatul bak moom ki njëkk ñëw mais deuxième bi alaaji nee na ba mu ko jegee sentir na yaramu xale bu góor boobu liw gu maanaam yaramu xale bu góor bi moo sedd comme glace ba pare nooy nepp comme éponge yaram bi sentir na nag waa ji nii am na lu mu àndal bi ñu séqee ba pare waa ji dafa ñëw ba ci jumbo xale bu jigéen bi tufli ci yaa ngi dégg ci instant boobu ñett nit la seqal waaw mais daal moom booboo ko ci gën a marqué ku mujj ki borom yaram bu liw bi alaaji nag bonjour les dégâts de les dégâts kay ok bu dul dara sama alaaji jéeg ba si yàgg rek ngelaw fekk ko rek ëf bët bi alaaji bët bi mel ni maa day taali bët bu doy waar la amee nii bu ubbeeku def bu doy waar daal alaaji doomam bi mu amoon ci sëy ba bët yo muuru alaaji borom kër gi xoolaat ko yërëm ko takk ko jëlaat ko takkaat na ko waaye tey la jafe-jafe yi gën a metti alaaji xale bi nag dem na sax ba ni moom dañ koy tam ndax façon bi mu mel jamono ji ni mu soppeeku wax ji soppeeku yaram bi soppeeku comme dootul moom dañu koy tam fu mu dëkk sax dañu ko fay génnee ndax tam gi moom de te day gis yu doy waar yoo xam ne mook doom ji te moom wóor na ko alaaji ne ko xale bu góor boobu tufli ci jumbux bi am na lum ko booleel te kooku it alaaji yàq na àddunaam ñaan na bugaan ndimbal Mohamed sax nee na ko mais bugaan lu mu ci mën ñaanal boroom xam-xam ñu jàppale la mu ni man ku ma mën a dimbali ñaanal ma lii ñu ma booleel mu deñ ci man ndax alaaj day toog nii du nelaw di gis jaan nii di ko lu musuma ak doomam jërëjëf Mbaye Lo nii te du nelaw Babacar mais Mantou non bëgguma kuy boole ñaar yu bokkul nag dinaa ko déglu de certes déglu ko mais bu mu boole ñaar yu bokkul nag bu mu boole ñaar yu bokkul mooy lu ko dal ci après feebar mun na ko dal à part mais ki tëdd ak man moo ma tifleeg moo ma ci wee nag moo ma ci jumbux ma ni góor ñoom góor ko tifli ma ni ci jumbux bi defu ko dara wuy ma ku nekk na nga yëgee di mais alaaji mën na tamit nekk lu mystique aussi buñ ko baña waaw mën nañ ko bañ a baña mais mën na ko nekk de mën na ko nekk de alaaji
non bu doon lu mystique par exemple yow man ma iri kenn woo chimère et que booy kaay këfin kay ñëw di këfin ñu muy amaale affaire mystique. waaw mais bu nekkee ni loolu lépp c'était prémédité loo xam ne lu ñu defar la ab plan boo xam ne pour alaaji am na fi de. comme yii muy wax nii am na fi de alaaji. am na fi de am na ñoo xam ne seen àdduna yàqu na. ci ñoo xam ne dañ leen booleeg ñeneen. daa boole ñetti kaa nañ ko naa ko déglu na ñëw nga xool. ayca dama génne la wax ji. na ñëw daal dama am problème trop li ma loo dal nii rek topp ma rek waaw su guddee ci lay tàmbale bu ñu noddee daal fajar ci lay ñëw daal soppale ko jaan ñëw di ma yéeg wala muy loo mu yéeg sama doom ji waaw. da nga koy gis si gént gi muy yéeg sa kaw wala muy yéeg sa doom. du gént de nii laa koy gisee waaw su ko neexee nag day doon ku nitan day sol lu ñuul kukk waaw su ko neexee day soppali ko doon jaan nag waaw dama soloo nag dugguma waaw ku ma gis na day yaakaar ne man la waaw loolu noonu tax na. yow nit ñi dañ lay tam dëmm. waaw di ma tamak di ma dawak du ma doon kii sax jaay sax samay client sax xoola ba nañ ma ndax lii. d'accord léegi yow maanaam mbir moomu fan la commencé ak naka la duggee. fu mu loo commencé ba ma seetlu ko nii parcelle waaw parcelle la waaw may jaay waaw produit ñooñu daal topp ma rek. waaw ñooñu ña. waaw ay góor. waaw ñetti góor lañu waaw ñu topp ma daal man nag moom maa xamul daal nan lañ ma def daal xoola ba am ma daal ba tëddee ma ñoom. defal ndànk balaa ngay egg si foofu noonu ñetti góor ñoom da nga xamante ak ñoom. waaw. kenn ki daf la doon jéem a doxaan. waaw léegi après. waaw ba ma lii doxaanee noonu nag ci jour kii. kenn moo la si doxaan wala ñoom ñett ñëpp. kenn ki kese. kenn ki moo la si doxaan. waaw nga nangul ko. waaw léegi ngeen commencé génn. waaw après jour tam xarit mu woo ma waaw këram ma ne ko mënumaa ñëw mu forcé ma ba ma ñëw léegi nag ba ma ñëwee daa njëkk a xelle boisson lii ma jox ma waaw ne ma yow naana dangaa tàng waaw man naan commencé nag di miir waaw ci la ma ne yow bëggaatoo keneen tëdd ci kaw lal bi looy def nii ma ne ko nan laay lii bëggaatee keneen. ci lan parce que boobu daf la tëddee ba pare wala boobu tëddeegu la. booba tëddee na ma kay ba pare. non kon yow balaa ngay naan boisson bi moom tëddee na la. waaw parce que boobu ci sa consentement loolu yow la neex. waaw parce que sama copain la waaw ma wóolu ko rek waaw ndeke ñoom ma kii nañu daal bëgg nañu leneen pour man. d'accord léegi yéen bi ngeen waxtaanee bi nga ñëwee seet si ko boobu ci néeg bi yéen ñaar rek fa nekkoon wala yeneen ñaari xaritam yi dañ fa nekkoon. ñun ñaar kese la. yéen ñaar rek fa nekkoon. waaw ba mu pare ci la composé woo beneen xaritam bi. mu tuddee ak yow ba pare. waaw ci la woo yi beneen xaritam. waaw ci la ma xelile kii bi na boisson bi. avant mu lay xelil boisson bi boobu xarit yi ñëw nañ wala avant xarit di ñëw la xelil boisson. déedéet booba ñoom kii waguñu dikkaguñu ci la ma ne dafa tàng naanal waaw man naan commencé nag may miir waaw ba may miir nii nag damaa téye sama bopp waaw ci la ne yow xanaa yow bëggaatoo keneen bëggaatoo keneen comme lan. waaw mu ne pour tëddee ma pour mu boolaa ma beneen xaritam bi ma ne ko yow nan laay dundee yow nga may kii di ma boole keneen mu ne loolu dara nekku ci waaw ma ne ko waaw ci la. non moom maanaam daf la ne. pour mu boole la ak yeneen ñaari xaritam yi ñu tëdd ak yow. waaw yow nga ne ko lan. ma ne ko loolu nan la mën a nekkee waaw yow xanaa bëggoo ma mu ne loolu dara nekku ci waaw mu commencé nii. léegi après yow nangu nga. waaw. parce que boobu nekkoo ak sa xel. waaw naan naa léegi kii bi boisson bi may miir waaw ma gis kii bi lëndama sama bët yi waaw. man daal mujjantal bi ki ma yëg noonu yaram bi dafa galaas nooy nepp nag waaw ma xam ne kii kataa mooma du nit waaw mu nooy nepp waaw kon éponge waaw ba mu paree nag bu tëdd man nii maa ngi koy xool nii ci la tufli ci sama jumbax bi waaw
ba mu ci tuflee daal ba léegi nii xoola jàmm mënuma kaa am. amoo jàmm ci naka. day soppaliku jaan ak day mel ne jaan damaa dugg ak lu nekk daal waaw te ñoom ñooy ci la ñuy mën a jaare pour def leneen. yow ñoom ñett ñëpp biñ lay tëddee ñoom yow yaa ngi leen di gis. ku mujj ki laa gis. ku mujj ki nga gis. waaw. ki la njëkk a tëddee boobu dara jotu la keneen ki la tëddee boobu kooku gisoo ko. waaw. ku mujj ki ngay sentir ne yaramam dafa nooy kooku nga gis. waaw. kooku moom moo tëf si sa jumbax. waaw. d'accord ginnaaw bi nga paree loolu noonu naka nga def. dama ko ne lii nag ma tiit kooku ne ma soo waxee di nga génne ñu ba siiwal ñu dinañ la rey. après yow yaa génne sa bopp ci kër gi. waaw ma tiit moom moo daa soppaliku kon muus waaw ma gis nii muus mi te ma gisuma ko. d'accord sànq ci sa biir wax nee nga ma meloo woon nii. waaw sa bët bi lan moo ko def nii. ñoom. nan lañ ko defee nii da nga gaañu ci bët mbala lan. déedéet man daal ngelaw daal moom ma njëkk a dugg na nga. loolu kañ la woon. côté yàgg na waaw. li nga may wax ni ñaata weer la def wala ñaata at la def. yàgg na de. ñaata at la def. yàgg na. boobu fekk na xale bii nga boot nii judd. non kii kuy baayam. sama jëkkër ngi foofu. kii nii kuy baayam. sama jëkkër. sa jëkkër. waaw. sa jëkkër bi nga tàggool wala. déedéet sama jëkkër bu may sëyal ku ma tàggoon damaa takkaat. ki nga doon sëyal bu njëkk da ngeen a tàggoo woon après mu takkaat la. waaw. bi mu lay takkaat fekk ne ñële na la def nañ la leew wala. waaw. kon yow bi ngay tëdd ak ñoom yaa ngi ci biir sëy bi. déedéet booba tas naa sama jëkkër damaa tàggoog moom ba pare mu ñëw Dakar na di liggéey loolu nag dal ma waaw ba mu paasee noonu ba ma feebar ba sama bët bi commencé yàqu noonu ci la ma takkee moom. sa jëkkër ji la takk nii xam na problème bii ñu dal la nii Dakar fii. moom ma bëggut a dugg ak man lool waaye moom ma. d'accord nga ne sa jëkkër bëggul dugg ak yow ci débat boobu lu tax. moom kii na day dem ci sëriñ wax nañ ko. wax nañ ko yow li nga doon dund fii yëpp. waaw. moom malgré xam na ko te mu ngi sëy ak yow. waaw di ma muñal waaw mu suturaal ma tamit ñëpp nee nañ ko bàyyil kii waaw mu jàpp ma rek. billaahi man na samay lool mbokk ñëpp a ma bàyyi. lu tax ñu bàyyi la parce que dañ ne nit bu bon nga yow. waaw ñëpp a ma bàyyi du yaa. xanaa yow da ngay dem rek di joxe sa bopp ci biti. déedéet parce que man na képp ku ma xam rek ci liggéey nga ma xamee xanaa kay peut-être dañ maa jaaree fenn rek waaye man nekkuma jigéen buy taxawaalu wala buy jaay boppam déedéet. kon li la dal nii d'après yow ndogal la. billaahi. mais instant bii nii maanaam sa jëkkër yaa ngi sëy ak moom ni ngay waxee man. waaw. moom anamu. ma nga ca kër ga ba may loo ñëw ci fajar nee naa ko Tesla jëm biig laa ko ne Tesla jëm ma ne ko ni ma dal nii su ma toogee rek den ma rey waaw. parce que léegi da ngay tëdd. mais da ngay gis ay jaan ak yu nekk. te loolu sax taxul sax ma ñëw tës lu gën a taxaa ma ñëw tës nit ñi may di ma tam ak di ma daw ak yooyu. nit ñi lay wax ne yow dañ lay tooñ. waaw lan moo tax nit ñi di la tam. li ma topp nii dugguma te man maanaam yëguma tinuma te ma tourné ñu may daw kalandoo bu ma lii sax xoola duñ ma jël su may jaay sama client ñi doon kii yëpp jëndatuma xanaa dafa am ay affaire yooyu def yoo xamante ne nii maanaam nit normal du ko def ba tax ñu lay daw. non xam nga man gis naa la nii daw ma la. la moo tax ñoom ñu gis la rek di la daw loolu laa bëgg a xam man. kenn ma yàq nit daal ñëw na tànkam métti mu jiiñ ma ko waaw ku sa tànk métti nga ne man la ku sa bopp métti nga ne man la. loolu koñ ba nga dëkk la. waaw dañ ma koy lii nii man nag dëkkoon naa ci benn village boo xam ne dañ ma sonaloon waaw ba génne ma ci village bi. lu taxoon ñu génne la ci village boobu. parce que li ma topp nii ku mu toppoon tamit da ngay dafa day waar. parce que yow maanaam yow li ngay gis noonu du gént da nga koy gis ni jaxaraan. waaw léegi est-ce que nit ñi dañuy nekk ak yow boo koy gis. nit ñi dañ koy gis ñoom. léegi maanaam dañuy gis loolu. waaw
dañ koy gis nii. bu génnee comme jaan yi lay topp nii di yëg sa kaw di yëg sa doom bu génnee fi nga nekk yow da nga koy gis mais ñooñ tamit dañ koy gis. loolu day soppale ko su ko neexee. day doon nit sol lu ñuul kukku taxaw nee. waaw bu guddee nag bu ñuy noddu nii ci lay soppale ko jaan ñëw yëg sama doom wala mu ñëw lii ma gis ko nii. yow ak sa doom ak sa jëkkër yéenay bokk fanaan. waaw day yëg sa jëkkër. man nag moom wóoru ma nag. sa jëkkër mës na ko gis. moom daal moo ma dugg ci problème bi moo ma keroog daal ñëw na daal kii daal indi lii wam garabam jox ma pour ma naan pour ma lii pour ma sangoog yooyu waaye moom daal man wóoru ma nag waaw damay wax rek te yàlla tax. wóoru la ba xam na ko wala wóoru la ba xam gis na ko wala wóoru la ba xam gisu ko. waaw waaye moom ma du ci débat daal loolu nag da dégg ba ci kaw seng yi di rëng-rëngi waaw. boo yéegee waaw doo xoolee doo gis dara waaw jaaxle nag moo tax mu ñëw fii te xoola bu ku ma jàppalewul dinañ ma rey waaw ci tànk nag dee nag moo tax ma ñëw fii nag bëgg nag buggaan dimbale ma waaw toujours nag damay seetaan seen télé beeg seen lii yeeg yëpp waaw bëgg naa nag ku ma dimbale nag waaw parce que nag ku la dimbali nga faju quoi. waaw pour ma faju mën naa xool maanaam li la dugg noonu ku la ko mën a génnee. waaw pour daal lu ma lii nii dugg nii bëgg a yàq sama lii bi daal sama der beeg yooyu daal laa bëgg daal xool ku ma ci taxawul. maanaam dëmm gi ñu lay jiiñ. waaw ku la ko mën a dindil. mais loolu est-ce que du yow yaa ko mën a dindil sa bopp. parce que nit ñi buñ lay tam. xanaa dafa fekk ne yow yaa ngi def loo xamante ne nit du ko def. man moom sëriñ lii woon fii seet ba xool ma man lépp dina leer man du ma ci dara. ana say mbokk. samay loolu mbokk a ngi kii dëkk ba. say mbokk dañ leen di tam comme ni ñu lay tam. non waaw lan moo tax léegi biir situation bi tollee nii delluwoo say mbokk. parce que man nitu kilifa laa sama jëkkër moo ma ne ma toog waaw demoon naa ne ba am ak sama yaay problème ak sama papa. problème la jiitle bi problème parce que dañ ma doon di ma tooñ ak di sonal samay doom ak ba ma gedd kër ga nag ba ñibbisee fii daal ba léegi daal xoola jàmm liwuma ko. te yow jàpp nga ne maanaam li la dal nii lépp li nga expliqué lépp buñ ko résumé ñett ñooñu nga dajale loolu parcelle. waaw ñooñu daal. ñooñu ñoo ko def. waaw parce que man ma seetlu ñu ne ma tëdd nga ñetti góor. waaw te sëriñ ñëpp nag mënuñoo fen. te noonu lañ la koy waxee. waaw ñu ne ma nag nga tëddal kooku la. waaw ma dem nag. d'accord léegi man lu may laaj. maanaam mooy affaire yooyu nga xamante ni da nga koy gis ñeneen ñi di ko gis yow ban période lay génn. moom amul heure su ko neexee ba may lii sa ñëw sa gis naa ko muy raam te loolu. xool fii nii ñu nekk nii gisoo ko déedéet fii moom kiw ma ko fi. côté ba nele waaw fële ne côté Dakar te lii nii buñ ci jógul mun naa lii naan dina gaañaale ñeneen daal. loolu noonu est-ce que nekkul sa bopp bi yow defoo ko sa xel. déedéet waaw su nekkoon sama bopp kon du ma mel nii non. parce que jàpp nga ne maanaam ni nga meloon ak léegi ni nga mel affaire bi la. parce que ñun moom suñu kër ci boppam suñu kër maam daal ñu fa gudd fan moom bariwul parce que ñu teg la daal dee moom bari na trop te bëgg naa na mu dimbale ma nag waaw parce que dama kaa musa bugaan ci la lay dimbali la nga faju wala lan yow li la daal lañ nga bëgg mu deñ ma nekkaat ak sama loolu da ngay wax sëriñ ñi nga xamante ne ñu ngi lay déglu ku la mën faj ku déggu sa histoire te mën la faj ku faj waaw ku ma lii daal kii daal dégg daal bëgg naa daal nga dimbale ma nga faj ma nag xool te yàlla tax waaw buñ noddee rek xool ci laay yeewu waaw duma mën a nalaw waaw maa sama doom bu ndaw bi duñ mën a nalaw sama doom a ngi foofu xoola bët yi dafa muuru fu ma dem dañ ma naan mbiru kii la mbiru seytaan waaw tamit sama rab tamit bokk nañ ci waaye tamit mbiru seytaane bokk nañ ci. d'accord léegi yow koñ bi nga dëkk fu mu nekk nii foofu mënatoo faa génn parce que dañ lay tam dem.
am na ñu du koñ bi ma lii de fa ma lool kii woon daal njëkkoon a dëkk daal ñoo ma kii daal tilimal sama der bi fépp. loolu fii la Dakar. waaw. danaa tuxu foofu. waaw dañ ma génne foofu nag ku baax a ñëw nag wutal ma fenn ba fat ma fa man. instant bii nii. waaw. am sa jëkkër mu ngi foofu. mu nga foofu kon yow ba ñu lay génne yow ak sa jëkkër lañ génnee loolu. waaw. instant bii nii keneen moo leen far yow ak sa jëkkër. waaw. d'accord madame merci. jërëjëf. voilà ñoo ngi ñëw ci yow léegi ak femme bi. drapeau Thione Ballago Seck. xëpp la alaaji xëpp la man kay ma benn pexe laa am utal solution wax ko ci mën mu alaaji dañoo am drapeau. waaw. Papa Thione mu sunu yaay jaaga. moom la ñu duppee drapeau. Papa Thione sama papay bopp. papay Waly Ballago papay Moumi Dani. le drapeau Thione Ballago Seck papay Mohamed nag sama féete. le 1er janvier le 2023. Sen TV nag yore événement bi diggante Boy Niang ak Balla Gaye 2 la. alaaji ñoo xaar ko Balla Gaye 2 borom 22 victoires 5 défaites yi. ku tëgg loolu. Boy Niang Balla Gaye 2 loolu. Gaston production. Boy Niang borom 13 victoires 4 défaites yi. le 1er janvier. ngeen waajal ko bu baax a baax drapeau suñu papa Thione Ballago Seck Gaston production ala def lu rafet. def lu rafet. le 1er janvier incha allah lay doon ak Waly ak Balla Gaye 2 ak Boy Niang Waly Ballago Seck. qu'est-ce qu'elle veut juste quoi ndaw si exactement. tàqalikoog li ko dal. rek. tàqalikoog li ko dal alaaji nga xëy suba. sa benn bët parce que bët bi mënuma expliquer nu mu mel parce que bugguma ci insister damay wax loo xam ne peut-être waruma ko wax mais bët bi melokaan ba dafa doy waar. waaw dafa doy waar benn bët bi ni mu mel. dafa doy waar boo ko gisee nga xam ni lii am na lu ci ne. ba dafa léegi. yooyu yëpp bugguma ci àgg dafa doy waar daal bët bi ni mu mel benn. deuxièmement mooy doomam bi nga xam ni moo mag ki mu yor dafa silmaxa. troisièmement mooy ku ci nekk remarqué nga nii muy waxee ndaw si. te moom daanul waxee nii melu woon nii. lii da koo dab ni muy waxee nii melu woon nii. da koo jàpp ba jàpp baat bi. moo tax muy waxee nii. moo tax muy waxee nii muy waxee mais du nii mooy waxam maanaam mbir mi dafa ñëw rek transformé ko carrément jàpp ko bay jàpp ay doomam ci loolu nag alaaji la ut si solution su nekkee ni boole la maanaam bu nekkee ni ñooñu mu wax dañ ko boole ak ay jinne wala dugal ko ci ay sacrifice ñu faj ko su dee rab la ñu faj ko bu dee ngelaw la ñu faj ko lu mu mën ci doon moom benn solution la fi bëgg moom mooy ñu faj ko ba mu nekkaat ka mu nekkoon avant ba doon jaay njaayam. parce que avant melul nii. mais ndax xam nga ne affaire bi tam mi ngi jàpp xel mi. mais lii ku mu Mambay bu doon yow mu jàpp sa xel. mi ngi jàpp xel mi de. aussi bu doon yow ñu teel see jóg. bu doon yow da ngay tiit ba mu jàpp sa xel. yeboo ñu teel see jóg. waaw parce que parfois bi expliqué da ngay gis parfois day papillonné. waaw mais yeboo ñu teel see jóg. mel ni xel baa ngi commencé dem. parce que dafa metti lii yëpp ku mu daj si yow ngay jigéen dafa metti dafa metti te elle a vécu de bi muy dem di tëdd ak ñetti ñooñu à la fois. boobu mi ngoon ci sëy bu mu sëy wala. Papis non dafa divorcé. boobu divorcé na d'accord dafa divorcé. nee na divorcé na mais bisu tam xarit noo mën a demee di seeti góor. nee na bisu tam xarit bi. faram la woon. far boo xam ne da ngeen bokk fu ngeen di liggéey. laaj il faut nga xóotal. laaj lii laay bañ ci yow. bisu tam xarit la dem seeti. gayen bi proposé nga ko am na sama yeneen ñaari xarit yu bëgg a dóor. mu nangu waaw. donc dóor bi. gros mot. du gratuit. xaalis la. donc passé na benn moment boo xam ni moment prostitution la. mais moom setewul benn yoon xaalis. du ko tudd. te ci wax ji nee na daf koo jox. mu naan ba taqali ko ak sagom boisson. ma ne boo taqali ko sago ci boisson da ngay nelaw. waa ji siif la. doo xam la wolof di wax yàq doo xam ku la yéeg ak ku la yéegul. waaye comme siif la jow nga mën a détaillé xàmmee ki la yéeg. di waa ji ni am naa yeneen ñaar yu bëgg a dóor. kooku ñëw dóor
mu noppi keneen ku nooy ñëw dóor te ku nooy kooku daa sedd. ndaw si xam nga lan laa ku jëkk ki waxul na mu séq ak moom. deuxième bi waxul na mu séq ak moom xëy na troisième bi daa amu caay-caay. waaw ku si nekk fooy. waaye moom moo nangu ñetti ñëpp dóor ci biir guddi tam xarit mu dem doxi gaa yi dóor mu ñëw ni coj après nag bëtam neewi mu tuumaal ko waaja. neewul de. après ah. bët bi dafa bizarre de neewul de. mel ni lu ko dugg am ngelaw lu ko dugg. bët bi. waaw mën naa nekk tawat de. waaye moom. waaw man daal assumer responsabilité. man daal loolu laa gën a nangu. ñaari fee yi du ñu benn. maam nit ki feebar mën na laa dab. kon na faju lee ay moo assumé woon responsabilité am dem def ko bu mu tànn ca ñetti ñooñu dóor ko bu mu ci tànn kenn ku yaramam nooy. waaw kii bu nekkee di xëy bureau kii di xëy ci aw naaj. yaram yi du benn. ñu wàccandoo ñoom ñaar kii nekk ci kilim xëy na yow nga kii xëy na kii moom amul xamul def ay kii ni ko wolof di waxee. su nekk sax say faible préliminaire yéen xale yu góor 3G yi yéen 5G yi mantulay préliminaire xaw ma. xale 2.0. donc ñoom ñoo jëm woon. Alaaji kii xëy na xamul ay préliminaire kii ñëw def ay préliminaire. Alaaji li nga wax lépp mën na nekk hypothèse la bu ñu mën a teg. mais aussi mën nañ ko tegal beneen pour nangul ko ne vu que gis nañ ne ñoo xam ne dañuy jaare ci lii di sacrifier doomu aadama. Alaaji am na. loolu am na. am na wala amul. waaw am na wala amul donc du moment où gis nañ ni nit mën na xëcc nit iri ko ba mu ñëw mu jëfandikoo ko ba pare boole koog ñeneen ñoo xam ne dañuy yàq àddinaam comme am na rek. moom mën nañ ko peut-être boole ci gaam boobu. vu que moom ni mu meloon melatu ko. wopp na terewul doom ji aussi silmaxa na donc mën nañ ko teg foofu rek en attendant. li nga wax dañ la koy nangul parce que tu vois am na ñoo xam ne. pour mën a jaare foofu na utal ko solution. pour li ko tàqaleel mu deñ bu dee rab la bu dee sacrifice la mu deñ. mais xam nga am na si ñoo xam ne da ngay dem pour ñaanlu boo demee pour ñaanlu ñoom ci boppam ñoo lay sàkku xam nga loolu am na. loolu am na fi donc sacrifice moom manu fee ñàkk mais man bu soxna si. man su ma daan conseil bi ma koy jox buy ñëw di wax man cas bu njëkk bi sax duma ci wax boobaa maanaam ñett laa séq la yooyu duma ci wax parce que lu am la ba pare. mais tu fais partie de là. man dama jàpp ne peut-être àll bi lay ut. kese pour rafetal loolu. bàyyi leen bàyyi non man damay jàpp rek xam nga. chimère ko fi ne. nani parce que les faits sont là. yow man du ma leen déglu. di ñu déglu nag man du ma leen déglu. man waru woon sa dugg ci cas boobu. naan séq ndax ñett lii lañ ma def kii moom a tufleex yooyu. xam nga yooyu yëpp du mais na woon feebar na am na feebaru bët bëgg nañu jàppale ko et puis ñu ñaan. feebaru bët bu nekk am na fi mantu. feebaru bët bu nekk am na tës bi de ñun bi tës bi jàll ñun. Mame Mbaye Mantu lay waxtaanuñu dañoo toog concentré wu déglu ko xaw ma ban bés lañ doon wax naan déglu la mais du tey. tey moom dañu ko déglu attentivement ñun ñëpp ndànk di ko déglu ak ma ko déglu bu baax. bu baax. bii moom tey moom tey moom bii moom ñu wax dañ ko déglu bu baax a baax a baax a baax. déglu bu baax. ndaw si li mu wax moo amul cohérence. loolu papillonné. waaw déglu nañu ko de. déglu nañu ko la jàpp naa ne boo ko dégloo rek di nga jox wax ji cohérence. yow doom ji silmaxa xamoo ba xam jëkkër bi muy sëyal tey la ko amal wala jëkkër ba wala ci sëy bi jëkkër ba la ko amee woon. defe naa benn personne bi la même personne bi la moo ko takkaat. même personne la amaloon doom divorcé. def lu muy def sëyaat ak moom. ban période la ko la doom boobu juddu woon ñu wax ne moom silmaxa. moom la njëkk am mooy avant fee yi. avant divorce bi. avant fee yi mais bi affaire bi mu nekkee ñoom ba pare ba duggaat ci sëy bi ci la remarqué xale bi changé noonu. ba am silmaxa mais alaaji mais Mame Mbaye yow nga gis rab di topp sa njaboot gi yëpp nga gis nga am jinne mu alaaji démb waxuñu fi waxu jinne mën nga faatu sax mu bàyyi la dem toppaat say njaboot. mais non Afrique la ñu nekk nag. mais man bu muy expliqué gis nga nee na waaj après mu jógee jékki-jékki su pala muus xaw ma la. mais il faut nga nangu moom jóg la doxi waat say il faut ngeen nangu ne Afrique la ñu nekk. on a nos réalités là on a nos réalités. benn documentaire doon sànni benn femme boo xam ne da doon jaay boppam ñu foulte kanam gi je pense mais day expliquer di wax ne moom façon bu ne da koy gis ci métier am benn jour sëy naa koo xam ne dafa jëkk ba sàgg rek noonu disparaître. mu sey dem am na ñoo xam ne dañuy nekk ci guddi gi di liggéey guddi mais dañ lay wax naan damay gis yu bizarre yoo xam ne. donc xam nga lan la loo xam ne yow peut-être
dundoo ko. wala tegoo ci sa bët weddi ko dafa war a dafa nar a metti. man femme bi néew ma li mu wax lépp dëgg la. weddi luñ ko ka sax yàlla xam na. man néew ma tamit li mu wax du dëgg. dama ne benn solution lañ ko mën a andil mooy buñ ko mënee boole koo xam dina ko tàqale. femme bi mën na nekk sax ne rab moo ko jàpp alaaji. waaw. mën na nekk sax ne rab moo ko jàpp. ay naa la ko ci couloir yi. ay naa la ko sa néeg ay naa la ko sa oto ay naa la ko sa néeg Mantoulaye bàyyil di boole nit ak sëriñ tey nag ay naa la ko publiquement Mantoulaye defal sa liggéey bàyyi boole nit ak sëriñ du ma la bàyyi ngay boole nit ak sëriñ xamul lu mu fay jëlee surtout kii nga xam ni daa farantu ak kenn rek kooku iri ko boole ko ñaar ñëpp doo ko booleeg sëriñ dama ne fi del jël engagement boo antan wala boo man utal solution bàyyi noonu d'accord mais du man maa la bu seetaan ngay boole sëriñ yow yaa ñu moom bu boo amee problème man ma am problème génn ci wutal nit ñi solution di leen booleeki sëriñ billaahi doo ko wutal sëriñ koo xam ba muy génn tàgguwu la ba muy doxi doxam tàgguwu la mu ñëwee yow ñimee woo ko am na natt bu ko dal ñëw na exposé ko dégg nañu ko nañ ko wutal solution yow doo ko wutal solution de mën ngaa ku ko mën a jàppale daal kàddu toob loo xam ne antanoo ko ba ma gis nga boole fi nit ak sëriñ li nga xam ne dëgg la bàyyi boole nit ñi ak sëriñ léegi mën na ko fi ñëw nga wutal ko solution da nga am solution léegi neen ko mën a jàppale kii ba muy doxi da nga koo fekkee déglu nañu ko merci man li mu wax lépp convaincre ma yow sa xol bu laabi bii d'accord jooyal bu la neexee waaye kantaan nga koy booleeg sëriñ fii ci kër gi ma ne du fi am de alhamdulilah mantu nii li nga nekk maa la ci bàyyi ni la mel de xet gi léegi nga bëgg a wutu deenu ko combat boo ko yóbboo ci sëriñ mën nga boole iri ko nag mu gisati mu gisati gisoo ko fi am na fi di gisoo ko fi am na fi doo ko fi boole mu gisati jinne doo ko fi boole chimère mi ngi yor reegu sew goo xam ne nag ku fi ne yow am ti lay boo waxee mu jooyee machine nañ ko wutal sëriñ ma nga boole ko sëriñ en tout cas nañ ko dimbali rek waaw dañ ko dimbali laa doo ko boole man tuddee tey du ko wutal sëriñ moom tey bu fekkee am na koo xam ne nee na mën na koo faj ne signalé lay bu nit indee soxlam da koy yanu di jógi daw jooy ci bi bëgg a dee en tout cas lii ko daal metti na la fi mu toll nii dama croiser les bras surtout mu dajale comme boo nekkee maternelle ni ngay def ah jëkkër ji tam mën naa muñ may génnal foofu dama ko rus mais yow moom rusuma la génnal foofu chimère demal machine ala ñaanal sama yaay Nabu Caam laaj yaay Nabu jot naa pot ba sama yaay taal naa ko neex na sama yaay Nabu borom cuuraayu neex yi yaay xaaral ma wax li nga def ndax nag dafa mel ni nag ku ñëpp tuf li nga tooy maam jaar day tuuti ne maa ngi lay torturé bi lay torturé wu ma la dama xam dama lay surveiller rek dama xam ne boo ko rafetlu moom waaw te duma ko nangu il faut nga raftu ko de waaw Amina sut alaaji dama remarqué ne femme bi pour rek nga tëj saa bu bëggee wax ci problème bi ak borom kër gi du ci nangu sori te borom kër gi gis na li dal femme bi xam na li dal femme bi mi ngi koy dund ak femme bi waaw nga ñaan li ma naan mën naa muñ ñaanal yal na yàlla defal ñu jàmm yal na yàlla defal ñu salaam ak afiya ak tawfeex célibataire yi sedd bi dëgmal si yal na yàlla génn leen ci célibataire waaw ndax célibataire sedd daa metti non double célibataire yi parce que ñu mos a sëy ba noppi du ñu ay célibataire ay lan lañu double célibataire xam nañu leen di woowee voilà célibataire da doon gerte xottu ñu may toj moom moo gën a di la dëggaat di ma toj naan ma taj di ma yëy doon ñu lay andi bantu li nga wax nga ni célibataire yi ñu lay toj taj yéen célibataire yi kon boog yéen a ngi noonu non sama ki ji bokkuñu de Khady Sall bokku Khady Sall ak Ndeye Amy Faye bokkuñu ci quoi ñoom li ngeen laay waxal ak ñoom jëmb ak ñoom